السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu it ñi topp seen site bi ñu wax xelcom-matin.com tey la seen première numéro boo xam ne nii dañuy indi lu jëm ci wàllum gàncax da ci waxtaan ak yéen incha allah rabbi gàncax nag lu am solo la waaye tey dañ leen indil li ñuy wax xaal dafa am solo lool ci doomu aadama rawatina ñi nga xam ne ni dañuy feebar. Gis nga xaal ki feebar di ko jëfandikoo dafa baax ci moom lool, da koy yokk ay ferñeent. Gis nga xaal am na ferñeent yoo xam ne ni sax day xeex li ñuy wax cancer, waaye cancer bi mu gën a baax mooy lu mel ne cancer prostate baax na ci lool. Gis nga xaal mbokk yi baax na ci kuy seere. mbokk yi xaal mag ñi sax daan nañ ko jëfandikoo lu ci mel ni jël benn doomu xaal nga bind surtout silsila incha allah bi soo ko bindee ba pare def ko ab téere opéré xaal ba dugal ko ci biir xaal boobu moom incha allah bi boo ko suulee ci biir kër ga doo xëy mukk mbokk yi ñu ne la tey di kër gi dépasse amu fi muy xaal. kon loolu bokk na ci njariñoo xaal mu ngi noonu ak i njariñam. xaal nag dañuy junj rek waaye incha allah bi deuxième numéro bi buñ ñëwee danañ ci yaatal lu am solo lool ci wàllu xaal ak i njariñam. kon dee leen topp seen site bi ñuy wax xelcom-matin.com incha allah bi dañ di indil ay njariñ. nekkoon nag ci xaal la ñuy yem, ci gàncax gi danañ ci ñëw waaye dem lenn ci garab yi incha allah bi danañ ci ñëw. yéen mën ngeen wéy di continuer.